asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw li xew nii te média yi nettali ko ci ne mi ngi xew grande mosquée ci ëtt bi foofu lu ñaaw la lu doy war la te lu jara bàyyi xel la lu raglu la ndax ñaawteef yi yamuñu fa ñuy defee ñaawteef yi yamul bu ñu demee ba léegi ñaawteef bu mel nii maanaam góor ak góor di séq ñaawteef bu mel nii ba pare dem defee ko ci ëttu juma nga xam ni kon sunu borom ku mën a muñ la ndax kon réew mi këpp na réew mi kon nag war nañ seetaat sunu bopp bu baax léegi nag war nañu xool nag lii li tubaab di wax au-delà du constat lii fan la jógee ak lan la wund parce que xale bu ndaw bu am fukki at ak juróom naan dama doon dem fanaan yi ci marché ba kooku ana waa juróom lu tax muy fanaan ci marché yi ci mbedd yi waa ji jox ma xaalis kon mujj na nangu xaalis bi mu jaral ko loolu ci def ñaawteef boobu ak moom kooku mi ngi am ñaar fukki at lañ wax xaw ma ak juróom-benn xam nga kooku tamit xale la kooku su fekkee ni nag léegi dafa ñëw di wër ci mbedd yi heure boobu au lieu que mu dem wuti soxna tabax këram toppatoo njabootam muy yore xaalisam di wër xale bu góor bu ndaw bu muy jëfandikoo. loolu yëpp war na wane ni kon suñu société bi feebar bi léegi doy na fi waar lool et que mbirum ñaari tur bi ñuy xeeb nii mi ngi law yàlla nañ ci yàlla musal ba mu bañ a egg fenn fi mu ngoog waaye tamit nag nan lañ fexe ba dugg ci biir ëttu jumaa ji te gardien bi xaw ma nee na dàqoon na leen ñu dem ñëwaat fan lañ jaar mu ngoog yooyu yëpp ay question la mais lii mooy wane ni daal suñu société ak suñu famille bi Sénégal fi mu nekk ni feebar na lool kon nag nañ seet bu baax a baax nuñ koy saafara bañ a yem rek ci ne gis nga li xewaat waaye xool lan moo waral lii yëpp ak lan moo ko wund ndax bu ñu xamul feebar bi fan la jógee ak nan la tëddee duñ ko mën a saafara kon nag lii benn état mënul buntu jàkka ju nekk buntu kër gu nekk buntu kii nekk ñu teg fa policier nangam ruq-ruqaat yi ci dëkk bi mënul nekk kon li gën a am solo mooy surtout responsabilité parentale famille yi nañ gën a waxtaan ak seen njaboot. gën leen toppatoo ñu bàyyi xale yi nekk ci mbedd yi di fanaan ci biti dégg nga xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi ñi ci nekk ay waxambaane ñu gën leen taxawu ci ñu takk ay sëy yombal ko ndax ñu mën a fonder seen foyer dégg nga gën a sensibiliser xale yi ci ñaawteef bi gën aussi jàmmarloo ak ñi nga xam ni dañu bëgg a yombal loolu ci réew mi ci turu droit humain ak liberté lii dafa nar a yàq complètement suñu société ak valeurs yi nga xam ne ci la tegu loolu dama koy lëkkale sax ak li ngay gis fan yi ay xale yu jigéen yu ndaw yu am ay 15 ans 16 ans di futteeku di def yi kenn xamul di ko def ci ay WhatsApp ci ay vidéo nit ñi di ko seetaan noonu tamit nga gis fan yi xaw ma démb xaw ma tey lañ wax boo gisee koo xam ni dem na ba ci juróom-ñaar fukki at ak lu topp moom kese ñu fekk ko ci néegam mu faatu te ñu naan sax yaram bi am na ay gaañ-gaañ kañ la xew ci Sénégal nit am lu ëpp juróom-ñaar fukki at dëkk moom dong comme niñ ko waxee ci kooku gaañoo donte war amuñu détails yi kon boo boolee lii yëpp daal da ngay gis ne kon am na feebar yoo xam ne commencé na ëpp doole ci réew mi war nañ ko waxtaanee ba seet lan la ba mën koo saafara wala boog saafara li ci ëpp jërëjëf.